bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin subhana zil mulki wal malakut subhana zil izzati wal jabarut subhanal hayyil ladzi la yamutu subhanahu quddus rabbul malaikati war ruh ya allah tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim ya allah ya qayyul qayyum lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir alhamdulillah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi sant ak yàlla bu baax di siyaare techniciens yi nga xam ne ñoo yor chaîne bi di Nourou Zaman TV di leeru jamono ñuy jublu si deuxième partie mooy plan formation yi nga xam ne ñoo pekk àddina bi yaataloon nañ première partie bi waaye bii mooy incha allah mooy deuxième partie bi kon naka ñëpp teewlu dañuy xool dëkk yi nga xam ne comme Afrique dëkk yi nga xam ne dañoo am atout seen suuf dafa baax dañoo am main d'œuvre maanaam dañoo am jeunesse ñoo la ñuy bëgg a yàq bu ko defee ñoom seen contrôle seen puissance dañuy continuer di ñu noot rek ne bëgg ñu ñuy yeewu quoi sàngara ni mu yombee fi yombeewu ko Europe tox ni mu yombee fi yombeewu ko Europe ndax ñun dañ bëgg a yàq moo tax ñu ubbil ñu bunt ñuy yàq ko yëpp dëkk bu bëri fi ni bëri problème bi gars yi xam nga ne attanuñu ay nattu jeu hasard yi ñu créé te xam nañu gërëm ko teeloo day yàq dëkk day teeloo jeunesse dañuy sàcc dañuy fen dañuy agressé na foo ñoom xaalis moo koy def te bu dee liggéey da nga toog rek investir 1000 francs am 10 000 investir 10 000 am 300 000 am 1 million loolu moo tax jeunesse bi tànn ñu tak koo wax tekki jabar li jëndiwu la ndax li ñu am seen jabar am nañ ko lu ñu koy doyee lu ñu doyee jigéen ñi ngi fi topp la saa waay comprendre da ngay commandé livraison à domicile maanaam ni ngay commandé pizza nga indi la ko noonu ngay toogee si ligne bi commandé lu la neex jigéen bu la neex mu ñëw nga fay ko def lu la neex dem sa yoon moo tax gars yi dañoo mën a yàgg si sëy dafa mën a baax mu muy baaxee ndax ay temps jigéen valeur la woon jigéen valeur la waaye yàq nañ jigéen dégradé wu jigéen yaa ngi dégg andil leen liberté boobu moo leen rey mooy libre ngeen quoi yéen a góor a réer la tolloo libre ngeen bu leen kenn noot boo xoosee jigéen sa xoos laa jamono ñu tëj la ndax dañ dooleel jigéen ndax ñoom pour ñu mën a yàq sa àddina xam ne jigéen mooy àddina jigéen mooy yar mooy éduqué ndax góor day uti jigéen moo waroon mu yor éducation de base jigéen boobu nag boo ko libéré ne léegi daal libre na dem liggéey comme ñëpp na dem business comme ñëpp na am jëkkër ndaje yeneen jëkkër di voyagé fu ne mu dugg fa ku wër ki dem nag yaa ji dem nag ku yar xale yi sànku amuñu diine na seen baay wala seen waaju bi ne war yar si diine dafay newul talu leen xaalis la tal moo tax xale yi ndaw ñoo yàqu nañ yàqeet du xam-xam du alxuraan du xadis du ku leen yar amuñu éducation de base ay nasaraan yu dox lañ programme yu dox lañ kon liberté yooyu ñu créé seen loi yi fi teg loi mondiale yi yëpp naan ay droit de l'homme droit des enfants 90% du tous programme la boo xam ne ñu bëgg a yàq dundin bi biñ xamoon yar yi ni ñuy changé ko dundin bi ñu changé ko jikko ñu changé ko alimentation ñu changé ko kawnu bi ñu changé ko atmosphère bi lépp lañ polluer détruit na dañ jàppoon ne xel mooy defar àddina te xam ne àddina xam borom te borom moo koy doxal si kot yàlla dafa sàkk xalaqa samawaati wal ardi bil haqqi bind na asamaan suuf si dëgg lépp ni dox si ndégalu yàlla alam tara inna allaha yasjudu maa fi samawaati wa maa fil ardi wal shamsu wal qamaru wal nujumu wa jibaalu wa sajaru wa dawaabu wa kasiirun minan naas xanaa gisoo leen jant yi weer yi biddéew yi xanaa gisoo leen montagne yi xanaa gisoo leen garab yi xanaa gisoo leen mala yi xanaa gisoo leen ñi ëpp si ñi may sàbbal kullu daabatin lépp lu ma bind mu ngi sàbbal borom bi wal malaayika si ñu ngi sàbbal waxum laa yastakbiruun waaye da ngeen a rëy ñoom ne dañoo rëy ndax nanguñu nangul yàlla moo tax ñun jël cëru yàlla bu gisee toog bëgg na ñooy doxal lépp loxo yu si dugal ne te motuñu moo tax ñu yàq lépp dañuy dem ba dañuy perte contrôle boo xoolee guerre Ukraine bii ñi créé dañu mujjee dugg ba pare am si problème seen système militaire boobu dajale seen doole ne dañuy daaneel Russie ndax Russie dafa bëri seen programme yoo xam ne daa ko Russie waaye fu ñu mujjee échec total la moo tax ma ne yenn saa dañuy teg ba pare yàlla ñëw ruube leen yàlla fi ne moo xam lépp dalay bàyyi ba nga def ba pare moo mu ñëw dee gaayam yi gaa ñëw yàq sa programme moo tax jamono ji nit yàlla yi dañoo war a gën a góorgóorlu ndax ñoom kese ñoo fi des pour mën a leeral dëggu yàlla ñoom kese moo si def yi mën a yee jaam ñu bëri comprendre ñu ñoom pour yow formation daal saa waay mooy ñu bon mooy ñu alko mooy ñu sacrifié loolu beneen secteur la mooy seen secteur spirituel bi mais secteur du dundin mi xamuñu te gars yi yàgg nañ fi société yi ngay gis li fiy dox maanaam pour nga tàkk pour wàji gaaw maanaam pour nga tàkk pour nga siiw pour nga jiite musiciens yi ñu bëri pour nga tàkk foog nga bokk si ñoom ndax ñoom ñoo yor àddina di ko doxal ku ko bañ da ngay suux moo tax am na bëri na ñoo am talent duñ jàll si musique duñ jàll si way duñ jàll si sport duñ jàll ndax nangu ñëw ànd si programme ku ànd si ñoom ne ñu yéegal loolu kese mooy ma xam bi da yàlla dafa ne dajal bu ñëwee da yor nguur nday joor dafa yor ajanam càm mooy ñam mu yor fa safara ku ko nangul mu jox la ajanam ku ko bañal mu bëgg la safara mais dajal boobu système la dajal boobu nag bu dee benn waaye bu am bëri ngeen xaar benn bët boobu mooy lay kii baatu mooy seen bët boobu nga xam ne moo gis lépp dajal si boppam jëmm la nag waaye maqaama la mooy système dajal boobu système boobu mais système moo sa ndig la dajal benn bët la ñaam lay wax benn bët mooy ku gisee benn côté moo tax ñoom dañuy gis lëndam ne gisuñu leer ñoom li ñu xas ba gis àddina la ñuy gis soxla ñu àllaaxira képp kuy gisee benn bët rek maqaamee dajal boobu nga yor kon ñoom ne cëru dajal boobu la jor moo tax benn gis-gis la ñaam amuñu ñaar ñoom góos rek lañ xam xamuñu doraat ñoom lëndam lañ xam xamuñu leer ñoom àddina lañ xam xamuñu àllaaxira te yàlla dafa bindee nit ñaari bët ñaari gis ñaari nopp àddina àllaaxira du ndax dee le monde dualité boobu dañ ko bëgg a dagg jox la le monde physique kese yow ngay lijjanti àddina fàtte yàlla jigéen ñu
leen wax ay taar ñuy piqûre di injecté wu lu ne ñu def ko seen yaram di xeesal di yokk ay forme di yokk ay lii loolu yëpp pour nga vénérer le monde physique la mooy la bête mooy li nga xam ne su addinaa ko jur mooy cëru suuf gi mooy jëmm ji mooy la bête vénérer la bête na dañ bu ñu jamono dina am bête buy ñëw bête boobu si boppam mooy feeñu waaye wane addina day tukki bête mbeex dajaal bi yëpp système la day doon jëmm nag waaye dafa am système bête nag mooy addina képp kuy vénérer addina yaa ngi vénérer la bête téyewoo ko kon dajaal boobu mooy ko ànd ak ñoom ñi ñu teral la si seen teral ngay waaye ku leen bañal ñu mbugal la mooy dañuy final moo tax nitu yàlla ñuy fi maanaam ñuy final si addina yëpp dañ bañ système bi man mii di wax yéen mën neen su xëy suba daal ma mën nañ xëy suba jël say bakal yoo waxoon yàgg amaana jabar jooyu soo boo sa si yoonu yàlla ñu jëlal toroxal la utal la benn histoire ay jigéen monté ko toroxal la boole laa jigéen nax la bëri na kilifa yu doon dox si dëgg daan wax dëgg nii nañ leen digalee affaire lu ñu mën a lii ak système montage lañ ci def naa ko bëri na kilifa yu ñuy taxal si internet billaahi wallaahi taala lu bëri defuñu dara waaye nag boo xamul internet xamoo jamono fu ne mën nañ defaa dugal gars yi fi ñu toll si technologie gars yi mën a jël sa jëmm moo ne si lu leen neex jël sa image vidéo moo ne si lu leen neex ñi nga xam ne ñoo créé lépp créé intelligence artificielle kon kooku lu ne mën nañ ko daaneel leen ci nitu yàlla yu bëri ñun nag bu dee nag wax dëgg moo tax di ngeen ñu daanal ko dinañ daan te billaahi wallaahi taala mënoo leen ñu daanal da ngeen di sonal seen bopp rek ndax bu dee dee nañ ba pare ñun ñu sóoba si yoonu yàlla tarbiya ba dee si dee bu njëkk ba jox suñu bopp yàlla fa lañ deewee mawtoo xam la nëb mawtoo bi yente boo xoon laa yara laxu xataa yamut kenn du gis yàlla ne la da ngaa dee kenn du xam yàlla ne la da ngaa dee boobu ne du deew temporel waaye deew spiritualité la boo joxee sa bopp yàlla nga dem ba nekk doof yëgatoo jàppoo gisoo jëmm yi meloy maqamee loo jàkkaloo jëmm yàlla nga fay gis maqamee borom nga si kon nekk doo sa nekk googu day jeex si nekk bi yàlla bi loolu dee si ma sa waxtaan bu ñu waxtaan si tasawuf cosaanam ak secteurs yi domaines yi nga xam ne fa la jaam di jaar ba mën a dellu si boromam dina si waxtaan ñoom tamit am nañ monde spirituel foofu ngay dégg sacrifice yi am nañ ay sëriñ ñoo xam ne ñoo leen gérer seen spiritualité seen waaju sacrifice gis ngeen guerre yu bëri rayante yu bëri yi am na yoo xam ne ay sarax la si ñoom comme ni nga jékki-jékki dem sëriñ ñu ne sarax rayal ay xar deret boobu dañ ko soxla ndax ñoom les jeunes yi dañu ay jinne kilifa jinne yoo xam ne ñoo leen wax yu ñooy ànd ak ñoom moo tax ñu naan la ñoom dañuy vénérer seen yàlla yooyu mais melokaan jinne la ndax seen yàlla yi ñu la woon yëpp ay bopp bëy la ñu yor ak yaramu nit te dañ ñu jinne xaaju malade xaaju nit kon symbole yi yore symbole génie la kon ay esprit lañu àndal dema ñàkk boo de nuit yi ngeen di dem di fa ñàkk di fa sonn ñàkk yooyu ngeen fa def énergie boobu si boppam day dundal seen jinne maléfique yi hôtel yi bëri li tax ñu tas ko fépp fu ñu mën a mooy yàlla fépp ngeen mën a luyee di mooy yàlla ba fa ñoo ko def ndax énergie boobu day doole esprit maléfique yi xanaa xam ne énergie fu waay toog di mooy yàlla énergie boobu day doole esprit maléfique yi énergie boobu la ñuy dundee moo tax auberge yi dañ koy bëri baar yi bëri hôtel yi bu ko defee énergie yi bon yi tas boo dee si jinne yi di mën a sarrewu si énergie boobu di gën a am doole moo tax moytu leen yu bërëb yooyu na boo fa demee loo fa fundi si énergie da ngay doole leen ba pare dañ toog ndax juboo comme que yéen a bokk ay monde nag ab bandi bu dee bandi kay bandi ko topp moo tax jigéen boo gis saa waay jamono ji rab buy dox la ñaata rab ko topp ñaata jinne moo tax ñuy fa jinne am nañ métier dañuy business te sonn boo gis ñaata jinne ko topp solo ju tous amuñu kaanage jàpp ñu julli ñu saa waay tudduñu yàlla boo tuddee yàlla te ñu fàtte seen bopp ay seetaan yu dox lañ billahi seen jëw àddina bi yëpp teg greffage la maquillage ay sil jëmm képp la ñuy di xaalis seen am fu góor am jigéen ñi jamono yi jigéen ñi tux est-ce que ëpp ñu góor ñi jigéen ñi naan sàngara est-ce que ëpp ñu góor ñu loolu ni loolu mooy monde boobu ñu ñuy créer énergie yooyu mooy dundal seen esprit yi maléfique yi mooy dundal seen jinne mooy dundal seen seytaane yi te seytaane ñoo leen di wax yu ne jinne dafa am connaissance waaye amul connaissance kaw moo tax yàlla bi sax wax naa jinne bu ñu yéegee si asamaan yi déglu dama leen di mbugal dàq leen seen connaissance dafa am fu ko yàlla limité loolu nag ñi yegg si yàlla dina xam ban asamaan la ñuy wax kon seen connaissance dafa tënku waaye nag dañ xam ne yàlla leen ëpp kàttan loolu moom nañ ko xam te seen nguur dee daam na jamono yu secret dafa feeñ baati di feeñ bu dee moo tax kenn wax dëgg kon moom préparé na ñëpp ay dee si dëgg bi yàlla dee si yàlla gërëm na taw feex dee si wax dëgg dee si yeete bëri la ñoo xam ne boo nee da ngay waxtaan si li yéene si ñeneen yooyu loolu bu si wax wóorul laa ilaha illallah gisul lu dëgg nga nopp ñu yàq sa jëmm yàq ay génération yi génération nga doon kilifa xam ko ne da ngaa nopp sa aay yi ngay tari amul njariñ ndax loolu liggéey bi lii mooy yee jaami si dëkk kon ginnaaw xam nañ programme culture bi programme santé yëpp xam nañ ko xam nañ ne ñoom lépp lu ñu def am lu ñu si bëgg te li ñu bëgg lépp mooy fekk àddina ñu dox seen programme ñu xam lu ñu jàppee xam ngeen bétaay comme ni ngay yaree xar yar ko ba mu màgg nga rey ko jël ndawal bi noos jël der bi def si ab saagu ñu loolu la ñuy jàppee bétaay ndax suñu énergie yi yenn jinne ko jël pour ñoom di si dund deret dañ koy jël loolu dafa xaw a gën a xóot deretu xale yi nii xale yi dee yi ngay réer ñu dis pas di sa yu bëree sacrifice deret dafa am lu muy def si ñoom dafa am ñu koy neexale dafa am lu muy def seen jëmm yi tamit beneen bi lépp loo gis rek ñu jàpp ne lu yomb la dañ ko maye ko du dëkk ba si ñoom naan ay aide li ONG la boo demee ba si ginnaaw lu bëri dara lu si dëgg ñoom ñoo ne si ginnaaw wala góor jigéen yi wala yeneen programme pour ñëw yombal dara ba nga yaakaar ne dajee defal teen fekk bu ñu fa bënnee teen ba nga si ñoom jàppee tubaab ñu baax lañ foo deful naa nga di fa indi góor jigéen wala ñeen di fa feebar wala ñeen di fa beneen dund yàq lu bëri kon nag yàq bi kenn xamul fa mu yem mën nañ si wax ba suba du jeex léegi nag ginnaaw xam nañ lépp nag nañ pare pour changer nañ pare pour jël suñuy solution ku nekk na xool comme espace boo mën a yaral loo moom nga yar say ginaar di ko dundee nag ginaar yi lekk yi bu li musee xam ne ginaar yi baaxul lii dooy ginaar yoo xam ne dañuy néew yi safuñu tous dara safuñu fa dara ay produits kese la ay engrais yoo xam ne yu kenn xamul comme sa espace agriculture nga ndax ñi commencé yow booy bay nga bayal sa bopp loo ma yaa bay nga dundee di si commerce def sa poche jaamu sa yàlla bu dee santé soo amee yenn garab yi nga xam ne sa maame xamoon nañ ko wala yenn garabu olof yoo xam ne mën nga koo naan mu dimbal la wala nga am téew bu si xamee mu dimbal si ñu moytu garab yu bëri yuy naan si ñoom dañuy sonal dem xaalis nag mënuñ si dara na système la waaye nga wutee ko fu lew ba jox topp jeu yu yomb yi
sa hasard yu loto yi loolu yàlla gërëm ko de baaxul day yàq sa des yëm koo bàyyi dem liggéey li ñàkk luñ moom ñu jaamu ko yàlla xaalis bi ngay denc banque amul benn njëriñ jël ko nga investir jël banque def fa 10 millions pour lan 10 millions yi investir si ndax 10 millions yi ngay denc foofu luñ si liggéey kon nañ ci yow investir si dimbali si niñ si mën a dimbali te jëm yàlla tax na xam ne dañuy dee loo fi manti dajale da ngay dee say kër say immeuble yëpp da nga dee bàyyi ko li nga def si jaami rek nga am ko de dimbali jaami taxaw leen te jëm yàlla tax ndem xam ne nañ moytu lu ñu man suñu yàlla ji nañ ko tee te duñu yàlla billaahi dara jarul war a yàlla te jaami war nañ seen borom de jaami war nañ seen borom de jaami war nañ seen borom de yàlla la mënoo xaw a sa bopp nga waaye addina jaru ko de billaahi wala bés boo demee ba jeexal sa tànk bi nga yoroo fa ne nga dox fa nga bëgg a dox mu tëla li nga xam ne am na ko yor si rom de nangu na siru dox bi de sa bët yi nga yoroon lu ne nga xool amoon kàttan di fecc mën a fecc boîte 1 heure ba 6 heures du matin ngay yëngatu te mënoo taxaw 30 minutes tudd laa ilaha illallah mënoo taxaw 30 minutes tudd yàlla mënoo taxawal julli war nga ko sa borom bi de addina nax na la nag iblis jàpp na la ngeen di neewir ngi jigéen ñi ni di wër rek di yokk ay forme rek defee yéen nañ leen dem ba si kanam nañ dem cancer yaa ngi ñëw tawar yaa ngi ñëw virus yaa ngi ñëw infection yaa ngi ñëw màggit a ngi ñëw dee ngi ñëw jaaxle ngi ñëw tumbaranke ngi ñëw moo tax foo lañ mujjee amoon leen taw yi dépression xaru wala dof wala seen àddina yàqu ngeen dem si sëriñ suñu lekk seen million ba ngeen dee tàbbi safara ngeen ne fi di liggéeyante rek di xërëmante rek moo tax duñ avancé nañ jéem a baax nañ jéem a sell yàlla desal ñu dara jox na ni lépp xoolal mala yi ñaata milliards garab yi ñaata milliards ndox yi ngelaw yi mbindi yëpp yàlla ne la lim bind yëpp yaa si gët kooku da nga koo mën a fay kooku yëkki na la kooku gërëm na la kooku barkel na la kooku bëgg na la lim des nag mooy nga reconnaissant sant ko alhamdulilahi ala kulli xaal jaam na sant boromam nañ sant yàlla nañ jublu yàlla rëccu nag du wees képp koo xam ne yaa ngi si yii te yàlla gërëm ko si dundee jëm koo bàyyi xam ne fi ñuy jëmee sànku rek fi ñuy jëmee yëpp sànku la waaye dañu xam ne kattan bi yàlla ko bu ragal kenn ku dul yàlla kon nag liñ mënoon si yeete nañ ko yàlla def dégg def topp nag waaye ñu bàyyi finnalante bi bàyyi xuloo yi bàyyi dagg seen amul benn njëriñ di waxa bi si war sala bi si tarixa amul ay njëriñ ñëpp ay julli lañ nañu wàccee xol yi nangulante ku nekk di fanaam ñu nangu ko te jëm yàlla xam ne yàlla bi ne ñëpp te bu ko neexoon ñëpp sell ñëpp baax moom la neex nag mu demee nu nekk waaye ku nekk daal li mu jàpp mu dee ko na ko dund asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi si ànd ak jërë ngeen def